xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Maître El Hadji Diouf di akub avocat bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal daal di bokk ci pôle avocat wu Mame Mbaye Niang yi ci conférence de presse bi nga xam ne ñooñee dañ ko doon amal yëkkati woon na foofee ay kàddu daal di ŋàññ bu baax a baax premier ministre bii di Ousmane Sonko. si li ni mel buñ sukkandikoo ci kii di Maître El Hadji Diouf ne premier ministre bii di Ousmane Sonko dafa jàppee ñëpp ci sénégalais yi ay dof ne li ni mel moom moo sabab lu ko neex lay xëy di def ci réewu Sénégal te lu bëri du ko ci daal di fekk ne lu leer ba am moom mooy que ne akub élément bu nouveau ci akub dossier moom mooy par exemple ñu jugé akub nit daal di koy jiiñ sàcc ba noppi daal di koy tëj ci kaso bi te ginnaaw loolee am keneen ku génnaat daal di taxaw ne man maay principal responsable bi man maa sàccoon liñ tiiñal kuñ tëj ci kaso bi ne loolee bu amee ci akub dossier dañuy daal di wax que ne am nañ élément bu nouveau te dossier boobee dañ koy ibbiwaat waaye ne si lu jëm ci coow li nga xam ne moom moo jaar ci diggante Mame Mbaye Niang ak kii di Ousmane Sonko ne amul benn yoon benn élément bu nouveau bu fa daal di am ndax ne lu leer ba am moom mooy que ne rapport IGF boobee ñuy daal di wax ne bañ commencé dossier boobee ba tey si moom la ñuy daal di àddu nee nag loo xam ne ci base boobee moom moo sababoon ñu daal di lay convoqué daal di lay condamné si lu tolloo 4 fois escort fleuve dóor la dóoraat la ne buñ ko amalee ci akub mbir na nga daal di gëm yàlla xam que ne ñàkk nga mbir moomee ndax am na akub condamnation définitif buñ jël daal di koy teg seen ndodd nee nag lu leer ba am moom mooy que ne lu premier ministre bii di Ousmane Sonko daal di amal daal di koy jëmale ci jëmm kii di Yacine Fall di ministre de la justice di akub ministre boo xam ne ci titalam la daal di nekk ne loolee du lenn lu akub conflit d'intérêt boo xam ne kii di Ousmane Sonko daal dina koy amal ci réewu Sénégal ne lu leer ba am moom mooy que ne ci coow li nga xam ne moom moo jaar ci diggante Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang amul benn élément bu bees bu fa daal di am ndax ne rapport bi nga xam ne moom moo sababoon ñu daal di fi daan Ousmane Sonko ne ci base rapport boobee lañ condamné woon kookee di Ousmane Sonko donc ne si li ni mel kenn mënu cee daal di wax am na élément bu nouveau bu daal di am ci dossier boobee. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.